lim téye moom. ndax da nga daan bind mu ne la yëtil sa baay wala yëtil sa nangam. léeg-léeg mu téye waaye lim bind joxe ndigal ñu yóbbu seen baay waxuñu loolu. waaye lim bind moom bàyyi ko ci këram biñ ko xoolee 2860 kamil. fukki junniy donga yu teg téeméer ak juróom-ñaar la fi Serigne Saliou bàyyi. kon lam ne woon sallahu day man mii la sëñ Tuubaa yeggaliloo mébét yi. xilaafa gi sax daanaaw dal ma. waaye bàyyi ma ko xel la doon sama liggéey mooy tërbiya na ngeen ma ñaanal liggéey la boo xam ne bu ne cole sama ndam yokk ci sëñ Tuubaa. radiyallahu taala anhu moom sëñ Saliou. waaw li nga wax naan Serigne Saliou. matal na yéeneem ci diine. ndax dafa wax ni lu dul diine aw ma ci defar aw ma ci yàq. waaw te am na ay alxuraan gunu miinoon ci moom. muy waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. yàlla ni jullit yi na ngeen jàppandoo yéen ñëpp ci benn bu mu tabañ a tàqalikoo. te Serigne Saliou miinaloon naka lool suñuy nopp. léegi sëñ Assane dafa mel ni ñoo ngi ca jàppandaw émission gi ñu am kon fu ñuy daane léegi muy way yi ndongo yi way Serigne Saliou. da ngaa wax jam solo léegi. waxtasimu bi abdullahi jamian wala tafarraqu. da ko utilisé woon. dana lislaam saa toolu bàyyi la ko ciy bay mën ngay dimbali. sëñ Saliou ko wax. ko ciy bay mboolem turux yi fi nekkoon sëñ Saliou ay naw la leen defoon. ñëpp. kër gu nekk loxoom jote fa barkeem jote fa moom Serigne Saliou. kon lam ne woon ku ca nekk. la ngay bay sama toolu bàyyi la. dalaa defoon nawle moom sëñ Saliou. maam Abdou Aziz mii. radiyallahu taala anhu fekk ne Serigne Saliou xabaan. yendoog moom. tisbaar jot sëñ Saliou ne ko jiiteel maam Abdou ne ko jiiteel. sëñ Saliou ne ko jiite ma tisbaar ma jiite la tàkkusaan. tisbaar googee Serigne Saliou moo liqaamal maam Abdou. tàkkusaan googee maam Abdou liqaamal Serigne Saliou. keroog ba muy dem góori jéey nee na. sëñ Saliou dane ma sama oto bopp bii na ci dugg ba Tiwaawoon. kon dañoo nawlente woon doon benn. mësta dem Kawlax te seetiwul Baye Niass. moom Serigne Saliou ko amoon na ko xalaa ak mbooleem turux yi fi nekkoon kon jëmm la joo xam ne jokkale ne lislaam taxawoon ci taxawin wu rafet. doonoon jëmm joo xam ne itam bari na luñ koy waxal itam te sori woon na foofu dañu woon lu dul lislaam aw ma ci yàq aw ma ci defar. 92 ans la dund ba fajar gi muy wuy ci boromam borub julli sax Serigne Saliou yóbbaale wu ko yàlla. dégg nga loolu. kon asaalih allazi yukammilul amal. mat na ci gépp fànn. sàlla mën na barke sëñ Tuubaa mat na ci lépp. te fajar gi mu julli. fajar gi mu julli. julli fajar. kuris gi mu téye di werd. ñaari per yi ci des ca la dogal bi wàcc ci kawam. kon kooku la mu waxante woon ak yàlla. mat na def na ko moom Serigne Saliou. mat na kon li ñu war. mooy nañu xam ne ci jaamu yàlla la newoon. liggéey ci la newoon. fas yéene jullit ñëpp doon benn ànd te yàlla tax. ci la Serigne Saliou ne woon. waaye lu dul lii rek Serigne Saliou nekku ci woon Serigne Maguette. léegi sëñ Assane xanaa kon da ngay daan léegi ñun rek ci ndongo yi way yi nu way rek ci quelque ay bayit. waaw xam nga dongo yi dañoo yàgg a way sëñ Saliou. dongo yi dañoo yàgg a way Serigne Saliou. am na ci dongo bu ñuy wax Mame Mbaye Diop. maa ngi dégg ci wayam mu naan kaay leen ma jooyle. ki teeñu sooyle. ku ñu deeti xoolee sëriñ bu mag ba. àddina ndax yow dangaa de siw yiw yaa bani xew-xew xamoo xarit ba. yaa bari ay war te sànq say war. xanaa xelum xar nga yor di gumba. sa war yu rëy yi nga def ci mbër yi tiital na kër yi yaa noon bi jar ba. xanaa amoo lay ci wet gi xew tey ku baax ka moo wëy jommal na dun ba. bés ba mu fekkee yàlla ba tekki ba dee di dekki nekkul cërëm ba. déglul ma wax la. ndaxte nga xam ko ngir yàlla gëm ko yow miy jullit ba. samedi gu tiis lool naqar ga tol lool bés ba mu jël lool la wuy jaboor ba. daa ira yay xaar ba weesu tisbaar xel mësta xel yaar demuk sëriñ ba. ba guddi gay xaaj fekkoon na ñuy waaj di dóor a kay daaj. sengi barab ba. nit ñëpp jéngu di jooy di yëngu murit yi dongu jooyin ba sëmba. beneen dongaa ngi wax ci wayam. moom sëñ Babacar moom sëñ Mambay moomu. naan ma ngay wax ci biir waye naan ku ma sa tabbi biir këram tuut tànk yaa ngi ca awronam. muy yeete mbaa muy joxe ñam. ràññeeku lool ca sang ya. miinal ñu boppam ba ñu miin jëmmam jëngir waaju ko miin kenn du ko yóbbu ci doxin wu bokk te goow sang ya. mu doon way yu bare bari. yoo xam ne donga yi way nañ ko Serigne Saliou. kon nag yàlla na yàlla dolli leer Serigne Saliou. yoon wii mu ñu teg
ñu fas yéene cee jaar fas yéene cee dox fas yéene cee àddu te xam ne loolu mooy li ñuy jariñ addina mooy li ñuy jariñ alaxira jëmm la joo xam ne daal sëñ Maguette matal na ab liggéey moom sëñ Saliou ba fekki baayam liggéeyal na baayam ci alxuraan liggéeyal ko ci lépp kon li ñu war mooy nañu fexee nag lam waxoon ne sëñ Tuubaa boole na ma ak yéen duma dem bàyyi leen su ma demee ba gisatuma leen danaa taxaw su ma taxawee ñëwoo leen damay dëpp waaye nañ am pas-pas bu sëñ Saliou nekk bu mu taxaw di ñu xaar bu mu dëpp diñ jël si waaye nañ bokk ci ñu ànd ak moom kon yàlla na yàlla dolli leeram bàyyi fi taawam bu baax bii muy sëriñ Cheikh Saliou di jàmbaar joo xam ne itam wax dëgg yàlla li bàyyam bàyyi woon yokku na ci lu bare bare bari ak mboolem njaboot gi sëriñ Mourtada sëriñ Jili sëriñ Bas ba ci jàmbaar ju mag ji di Cheikh Moustapha moom sëriñ Saliou soxna Waalo ak soxna Moomi ak mboolem njabootam gépp di siyaar sëriñ Jibril itam yàlla bàyyi ko fi mottali ay yéeneem mottali ay mébitam ndax njàngale mag ñi di ko tasaare ci lu mel nii lu kopp njariñ amul adduna bi yàqu na ndaw ñi yàqu nañ pas-pas yi wàññeeku na te am nañ ay royuwaay yoo xam ne saa buñ ci dellu siwaatee rek mbir mi dana jag kon bu jëlee dooleem def ko ci barab bii ñu toog di waxtaane mag ñi mboolem turux yi ñu fiy toog di leen waxtaane kon yàlla na yàlla gën koo dëgëral gën a yokk ay wërsëgam sëñ Maguette yow it suñu borom bàyyi ko fi techniciens yi itam ñu àndaloon ñoom it suñu borom bàyyi leen fi ba seen yéene yëpp sotti chauffeur bi ma àndal muy Ibou Ndiaye di bàyyi Fall moom it suñu borom bàyyi ko fi sëñ Maguette ak ñëpp yàlla na yàlla dolli leer sëriñ Saliou bàyyi fi sëriñ Mountakha bàyyi fi mboolem këri diine yi seen njiit wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaw xanaa waaleykum salaam yéen mbokki taalibe yi mbokki jullit yi mbokki diine yi ñun ñoo àndoon ak yéen ci seen émission Baol Mouridine nga xam ni mi ngi amee seen site internet radiotalibe.com lii lañ leen indiloon te saa su ne nag di leen jox dig daje alxames gu ne nii lay demee ak yéen daan fi dajale boroomi xam-xam daan fi dajale ay murit daan fi dajale ay bayfaal nga xam ni di waxtaanee sëriñ Tuubaa ak baaxam gi ak lépp lu sëriñ bi mës a laal ak lépp lu sëriñ bi mës a jublu di ko waxtaane kon di leen wax di leen jox dig daje ci yeneeni émission Baol Mouridine fii seen site radiotalibe.com chaque alxames kon di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.